ana ku doon laajte Faly Ngoye ngi Sud Quotidien naan man déet neel Diba ngi ma ne nee si seel te naan Diba ngi ma ne ko Cheikh Diba ngi tëj na ràpp débat ga nag publié na ni kii démb fayallaahu rapport d'exécution budgétaire 2024-2025 ku doon laaj Faly mu ne ma Diba ngi wane na rapport ba moom Cheikh Diba l'info yéeni kaay naan man ma nga jëm ca finance publique ba l'info naan man tension fi mu ne sunu finance dee ngi mel ni ku daanu sa ndigg ni rajax nga jóg nag di kayangi ma nga naan suñuy dépense publique ne contrôlé nañ ko de ña ngi ko jaarloo yoon muy jaar de waaye suñuy investissement public ci boppam moo taxaw kale kap ndax ba fanweeri fan ak benn ci weeru mars 2025 recette budgétaire yi nga xam ne dajale nañ leen tollu na ci junni ñaar fukk ak juróom-ñaar ci milliards yu toftal juróom-ñetti téeméer ak ñaar ci ay millions ci ay dépense publique yoo xam ne tollu na ci benn milliard ñeenti téeméer fukk ak juróom-ñeent yu toftal ñeent fukk ak juróom ci ay millions investissement yi nga xam ne état bi def na ko mësta wàccee nii ci suuf yéen kaay bi naan man lu historique la loo xam ne wàcc na daal mëstaam ci réew mi ndax boo ko xaymaa ñaari milliards yu toftal juróom benn fukk ak ñeent ci ay millions la recette extérieure ya nag soo ko xaymaa don budgétaire ya capital ya daal dinay wàcc loo xam ni mëstaam ci réew mi toll ci juróom-ñett ci ay milliards at wi ñu génn rek mi ngi woon ci ñaar fukki milliards ak juróom-ñett yu toftal juróom benn million ci njeextaluk exercice 2024 bi recette non inscrit ci wàlluk budget général bi xayma nañ ko ci ñeenti junni milliards yu toftal ñaar fukk ak benn ci ay millions ci dépense yoo xam ne boo ko xaymaa mu ngi ci juróom benn junni milliards yu toftal juróomi téeméer ak juróom benn nga yokk ci fukki millions ak juróom benn yéene kaay bi naan maan ay arrière ci wàlluk fay enregistré nañ ko neel benn téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn milliards yu toftal ñetti téeméeri millions ñu ngi ko yoreel bor subvention secteur bu énergie téeméeri milliards ak juróom yu toftal ñaari téeméeri millions yore nañ ko bor ay entreprise BTP ñaari téeméer ñeent fukk ak juróomi milliards yu toftal juróomi téeméeri millions jëm ci ay investissement yoo xam ne réalisé nañ ko ci ay sources yoo xam ne extérieur la l'enquête naan man dellu ginnaaw lan def de ci investissement finance ci ressources internes